asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi delluwaat di santaat yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal mawlaana seyxina alxadimi suñ borom womatal ko lépp lu mu tànn di ñaan ki toogee ab jataayam Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko te mottalil ko mboolem ay yéeneem te nu ànd koog moom ci gën ngaa rafetina anam di ñaanal Mawlana Cheikh Salih Mbacké suñ borom dolli ko tawfiq dolli ko xéewal ca fa mu nekk di ñaan ki tooge ab jataayam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké suñ borom yàggal ko te wéral ko te dolli ko tawfiq ak kaaraange te yéenee ma ki naalam yëpp mu jëf ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom di nuyu bokki jullit yëpp di leen baalu xàq te di leen baal xàq tey ñaan suñu borom boo leenu jéggal di ñaan suñu borom gënoo dëgëral ci siraatal mustaqima te musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yëpp te dox suñu diggante ak seytaane te bokk nu defal mujj ko rafet di dolli di ndokkeel saa bokki taalib bi yëpp ci liggéey bu weesu bii nga xamante ni ñu ngi ko doon liggéeyal Serigne Saliou ci toolam yee ci Xelkom ci kilifteef ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké muy Serigne Cheikhum Serigne Saliou wuy si nañ wuy si nu rafet taxawaay bu rafet jëf ci it jëfin wu rafet noo ngi leen ci sant te di leen ci gërëm te xam ni tool yi Serigne Saliou fonkoon la ba bi nga xamante ni sunu borom dogal na mi ngi ko doon fàggu ca la waxe woon waxam bu rëy boobu bii Serigne Touba li nga xamante ni ku ko mas a jox sa bopp moom lay def ci yow ak koo xamante ni sunu borom dogal na it nga am njaboot boo xamante ni yët nga ko mu toll ci jàng daf lay wax ne jàngal ko te liggéeyal ko te liggéeyloo ko ba waxoon ni kat def ci bëggoon a barkeelu ci kàddug sëriñ boobee ngir ñu jox ko ndaw ñi mu def ci la sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi loolee ku ne gis na taxawaay bi mu ci def lim ci génn ci ay génération kenn xamul nu mu toll ñu wattu alxuraan wattin wu rafet bindu ko te gëstuwuñ ko bindin wu rafet boole ci sàkku xam-xam te lépp ñu defee ko ca Xelkom ak ci daara yu aju ci moom ba xam ko xamin wu rafet di ko dundin wu rafet boole ci liggéey bu rafet boo xamante ni liggéey bi saa su àggee ci mat nu woo ci nun dong yi nga xamante ni jaaroon nañ fa ak ñi nga xamante ni ñëpp soppay Serigne Saliou lañ ak fu ñu mën a nekk ngir ñu ñëw jàppale leen ca baddali ba kàddu googee Serigne bi waxoon na nga xam ne da koo barkeloo ci kàddu Serigne bi te boobu moo taxawaayu Serigne bi toogaayu Serigne bi saa bokki taalibe yi dama leen di laabiré yéen ñi nga xamante ni saay bokki dong nga ngeen ndax dafa mel ni kat liggéey bi ñuy def am na lu ciy rax te nun ñu ci bari bàyyiwuñ ci sunu xel mbaa buñ ci bàyyee sunu xelit nañ ca war a taxawee dëgg des na muy tëgg akum fecc te loolu yóbbuwunu fa góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo bu métti te loolu ku ne xam ne sëriñ bi ni mu ko bañe woon ci kër boppam gii nga xamante ni daayira yi dañ ko fi daan fekk di ko siyaare ba mu seetlu woon ko ne day gis ni góor ñi ak jigéen jaxasoo bi day metti lool ba mu metti lu ko naqarlu ko bëggoon ñu di ko doxee noo xamante ni góor ak jigéen ñi duñ jaxasoo te képp koo xamante ni yaa ngi jóg di liggéey li Serigne Touba Xadima Moustapha yaakaar naa ne wërta ànd ak fo wërta ànd ak caaxaan wërta ànd ak lenn loo xamante ni jullit bu ko gis du ko rafetlu te bu doon jëfit moom ci wàllu boppam am na ci kooku du ko jëf loolu war nañ cee basunu xel bu baax a baax a baax góor ak jigéen ñoo xamante ni dañuy tëgg di fecc di wër loolu daal bokkut ci liggéey bi lanu fa yóbbu saa suñu fa demee mooy fexe am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi ak ngërëmal sëriñ bi ci taxawaay boobu yi nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko ci lislaam ci keppaaruk sëriñ Touba Xadima Moustapha kon saa suñu fa yeggee lanu war a def mooy fexe jigéen ñi wàll gan man te tëlewuñ ko ñu féetale leen fa te bañ a jaxasoo góor ñi it wàll gan man te tëlewuñ ko ñu féete fa te jaxasoo bi bañ am kenn ku ci nekkit jiital yéene ju sell ak pas-pas bu sell ak xam ne damay sàkku si ngërëmal yàlla te jëf jii may jëf njëggal mën na cee am yërmaande mën na cee am tawfeex mën na cee am jàppandal mën na cee am loola nag ku ko bëgg mënta ànd ak fa Mawlana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dana wax ne fa moom lëf la lool képp kuy wut dara boole ko moom doo ko am ku am dara it rax cam ko it da nga ko ñàkk te it boo ko xoolee it doxin wi day képp koo xam ne am nga seetlu dafa mel ni demut foofu waaye dafa mel ni fu ñuy daje noonu taalibe yi war faa liggéeyale Serigne Touba ñu ngi cay dugal po moo xamante ni daal loolu bokku ci
ñi ma war a labiré nag lay labiré képp koo xam ne da nga ci nangu sama labiré waaye gannaaw nun bu ñu nekkee ci sunu bopp ay rëcc-rëcc dañuy gaar yu bari dinu gaar bëri bi nga xëye dañ fay dem ngir sàkku fa ngërëm sàkku fa njëgal sàkku fa yërmande wala su fa yóbbaale fo wala su fa yóbbaale ay caaxaan te jaxasoo bi boo ko xoolee metti na lool ba dem na dayo ay góor ak jigéen jaxasoo di tëgg ak a fecc loolu daal yaakaar naa di taxutoon Serigne Saliou di woo kenn ci daaraam yi taxutoon muy woo kenn ci bépp bérébam bu mën a doon taxutoon it muy woo kenn fu mu mën a doon fuñ nee dañ fay liggéeyal Serigne Touba Khadimou Moustapha loolu nun ñëpp war nañ cee maasawaat bàyyiwaat ci suñu xel bu baax te lii may wax ku ko xool da nga ko gis ku ko déglu da nga ko dégg képp ko xa yaa ngi dem xel koom it boo yeggee da nga koy gis te loolu it yaakaar naa ne waris na cee wax nun labirante nun suñu bokki tali bi ba saa suñu faboo te di dem ñu takk suñu laxasaay ba mu dëgër xam lanu fa yóbbu lu mu doon muy lanu fa yóbbu muy tool yi ñu fexe ba góor gu jigéen ju munta ñàkk bañ a dem na dem ci ndigal su demee ci ndigal it moo di nañ bañ a jaxasoo góor yàlla yi kenn ku ci nekk wet ga man ñu féetali ko fa waaw waaye tëgg mi ak pecc mi ak caaxaan yi bu ñu waxantee dëgg bare na ci lool te loolu mënut a ànd ak ngërëm Sëriñ Tuubaa moom neewoon na góor ak jigéen ñuy jaxasoo ci béréb ne dañuy tudd yàlla loolu nax suñu bopp dong wala du leneen te bari na ci ñooñ kat dañoo mel ni man rek ñàkk xam moo leen di yóbbee lu bari defi ne am na ñooñ defe na ni tëgg ak fecc góor ñu jigéen ñi nekk fi di jaxasoo soo leen laajoon lu ñuy def mën nañ ko tudde lu ne waaye ki nga bu bëtam di xool luñ ko mën di tudde da nga xam ne yàlla la wut léema mënee su ko tudde lenn lu may am po ak i caaxaan loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi suñu xel góorgóorluwaat farluwaat defaraat suñu toogin xoolaat suñu nekkin saa suñu jógee jëm ci liggéey ñu bañ a def benn folklore la ñu tax a jóg muy am sëñ bi la mu bëgg mu am ko na mu ko bëggee nu nekk ca da bañ caarax dara sàmmanteeg suñuy waxtu julli sàmmanteeg suñuy kàddu sàmmanteeg suñuy jëf sàmmanteeg suñuy melo sàmmanteeg suñu doxin rawatina nag tëgg mi moo xamante day ànd ak góor ña ak jigéen ña ñëpp di jaxasoo di fecc te lii ku ko xool gis ko ku ko déglu déggu ko mi ngi na gàññ ku fa demit gis ko ku fa demut it boo ko xoolee ci gisukaay yi da nga ko gis te loolu yi nag nun bokki taalibe yi nga xamante ni nooy ànd di fa dem war noo yeddante ci sunu biir war na noo labirante ci sunu biir kenn ku ci nekk lépp nu man ci liggéey bi di awu yoon boole ca it nag na ko sëriñ bi bëggee woon rawatina sëriñ Saalix ñu bàyyi ci xel bu baax di ci farlu di ci def yitte waaye lii ñuy doxe kat jàppe ko ak taalibe jàppe ko liggéey bi lu ci bari mat naa xoolaat mat naa seetaat maa ngi ciy labiré sama bopp di ci labiré bokki taalibe yëpp gannaaw bañ sante ñëpp gërëm ñëpp ci seeni taxawaay waaye lii day booy dugg xel koom ba ci fi ngay duggee ba fa gën a sori waxtu bu ne yaa ngi koy romb su gudd jotee yaa ngi koy dégg muy doxin woo xamante ni war nañ cee ba suñu xel bu baax ba lu mu ca doon ñu xam lanu cay jariñ ñu di ko jël la ca mën a indi ay lor mën a gàllankoor ba la ñuy wut mu teeranu koo am ñu di ko daw nun ñëpp te di ko bàyyi xel bu baax loolu nag boo ko xoolee nag lu yaatoo la ci doxinu yoon wi léegi yemale wuñ ko ci liggéey yi nga xamante ni mbooloo yi dañ koy def ci tool yi kilifa yi waaye yeneen yi ñuy def sax di ko tudde ay cant ak anam gi ak i màggal ak anam geneen guñ ko mën a tuddewaat ba ci safar yi weesu ci màggal gi boo ko xoolee wax dëgg yàlla am na ci loolu ku ko xool da nga xam ne lii méngoowut ak njàngalem sëriñ bi méngoowut ak doxinu sëriñ bi te loolu lépp noonu ñëpp war nañ cee farlu war nañ cee góorgóorlu yàlla na nu yàlla boo koy dimbali amuñ ci genn xemmamteef it namuñ ci dara ci lii nuy wax lu dut lu baaxal rek lu dut lu yéwénal rek lu dut ak laabire rek yàlla nag moo mën a tawfeexal ak jaamam yàlla nu tawfeexal saxal nu ci la mu gërëm te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc ndax ay jaam yu matadi lañ dañuy def ay rëcc-rëcc te li ñuy jéemantu ci ayu ma nangul nu ko te fulal nu ko te làq nu ko fu yàq yëgul te yàggal suñuy kilifa ci suñu kanam te may leen ak wér ak tawfeex te bokk nu defal nun ñëpp ngërëmam lu andut ak meram te musal nu ci lori adduna ak lori alaxira te dox suñu diggante ak seytaane te musal nu ci ndok ak pakk ak musiba ak balaa te defal lu mujj gërëfet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh